بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. tey ñu ngi war a jàng ñu ngi war a tàmbali téere bii nga xam ne moom la Cheikhul Xadim taalif tudde ko tasawudu shubbaan ila itibaa'i maliki dayyaan muy téere boo xam ne dafa boole ñetti mbir na nga ko xamee woon ci tasawudu shigaar dafa boole imaan islaam ihsaan ñett yëpp lay jàngale. tasawudu shubbaan nag mooy yóbbulum ndaw yóbbulum waxambaane ni nga xamee ne tasawudu sigaar mooy yóbbulum ndaw ñi tasawudu shubbaan mooy yóbbulum waxambaane yi ila tibaail maliki dayyaan jëme leen ci topp yàlla mi nga xam ne mooy fayaakoon bi ak dayyaan mooy fayaakoon mooy koo xam ne lu waay jëf mu fay la mu tàmbulee ci a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajiim maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne rajim la rajim mooy kuñ jam mooy sunu boroom daf koo xañ yërmandeem moom seytaane mu taxaw temmit ci xañ yërmande yàlla jaami yàlla yépp mu ne maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci seytaane moom wa inniya naka man u'iiduha danaa ko muslul bika ci yow wa dhurriyataha ak i sëtam min ash-shaytaani ci shaytaani ar-rajiimi ka di kuñ jam loolu ak ñaan la gu barkeel gu nekk ci alqur'aan Maryam alayha salaam di waajuru Isa alayhi salaam bi nga xamee ne moom Maryam waajuram yëg na ne mi ngi ànd ak moom mu ne ci biiram dafa ñaanoon sunu boroom ñaan bii muy xannatu ñaanoon sunu boroom ne ko nag maa ngi lay ñaan kii nga xam ne moom laa ëmb ak ay sëtam nga musal leen ci seytaane sunu boroom nangu ñaan nga fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasanin wa ambataha wa kafalaha waaw yàlla nangu ñaan nga yu baree bari feeñ ca moo tax sëriñ bii nag jël ñaan googu nga xam ne boo demee ci alxuraan fekk ko fa di ko barkeeloo indi ko ci njaal beenu téere moom it ubbi ko rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatini rabbi yow sama boroom a'uudu maa ngi muslu bika ci yow min hamazaati shayaatini ci jax-jaxi sheytaane yi wa a'uudu te maa ngi muslu bika ci yow rabbi yow sama boroom ay yaxduruni ñu bañ maa teewalati loolu it di ñaan goo xam ne moom boo demee ci alxuraan fekk ko fa rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatini wa a'uudu bika rabbi ay yaxdurun sëriñ bi naka noonu indi ko ci ab téeréem ngir barkeeloo ko ngir barkeek ñaan googu kon ñaan yi fi indi yëpp ay ñaan yu barkeel la yoo xam ne daf ko indi ngir barkeeloo ko mu tàmbulee rek bismillahi rahmaani rahim tàmbulee ci tudd turu yàlla indi ay meloom bismillahi jàngoon ngeen ko la muy tekki mooy ci turu yàlla lay tàmbulee samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla mi aji xéewale képp ku ko soob ci àdduna wala yàlla mi aji xéewale xéewalu dijjiya arrahimi yàlla mi aji xéewale képp ku ko soob ca àllaaxira wala yàlla mi aji xéewale xéewal yu sew ya bismillahi rahmaani rahim waxoon nañ leen ne sunu boroom daf koo tàmbalee mbooleem boppi saar yi ci alquran mu nekk mufassil bayna suwar ba mu des diggante anfaal ak tawba foofu rek moomul basmala yonent bi alayhi salaatu salaam it joxe woon ndigal ci ne mépp mbir moo xam ne moo am solo la di leen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wasalla yàlla na doon tedd nga allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin muhammad
wa sallamat dolli ko ak wóolu tasliman ak dolli wóolu ginnaaw bi mu ubbikoo ci bismillahi rahmaani rahim mu daldi ci teg salaatu ala nabii gi nga xam ne ndigalul yàlla la jëm ci jullit ñépp inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kon loolu ndigalu sunu borom la mu tàmbulee ci mubaarakul ibtidaa'i lii lu ñu barkeel la ci ab tàmbuli maymuunul intihaa'i tey lu ñu barkeel ci ab daytal nga xam ne ak njalbeenam barke la ak mujjam barke la njalbeen gi barke la mujj gi barke la yaakaar nañ barke ci ku ko tàmbulee it yaakaar nañ barke it ci ku ko tëje aw naka ñoo ngi sàkku sa ndimbal yaa mu'iinu yow aji dimbalee ji wa bika te ci yow nasta'iinu lanuy sàkkoo dimbandikoo aw naka yaa mu'iinu wa bika nasta'iinu ñi ngi sàkku sa ndimbal yow yàlla mi nga xam ne yaay al mu'iin mooy aji dimbalee te it ci yow dong lañ koy sàkkoo moom dimbal loolu yaquulu dana wax ajazul baraaya gën gaa lotti mbindeef yi wala ki gën a lott ci mbindeef yi al muftaqir kay aji aaja woo ilaa ilaahihi jëm ci buuram al ganiyi buuram bi aji doyluloo al muqtadiri buuram bi aji am kàttan nee na kii wax mooy ki gën a soxla woo ci mbindeef yi jëm ci yàlla faqirun ila llahi buuram boobu di yàlla nag mooy alxaniyu mooy koo xam ne képp kum bëgg nga doylu rek mu defal la loolu doy sëkk buuram boobu di alxaniyu mooy almuqtadir mooy borom kàttan bi kii wax nag muhammad la tudd ibnu cheikhihi di doomi sëriñam muhammad wuqiya yàlla na fegalees ko sëriñam bii mu tudd la naan yàlla na fegalees ko fi daaray ni ci ñaari kër yi te ñaari kër yi mooy àdduna ak àllaaxira kulla nakadi wépp tiis nee na kii wax muhammad la tudd di doomi muhammad la tudd di doomi muhammad te muhammad moomu di waajuram mooy ab sëriñam sëñ Mor Anta Sali jàngal na ko te bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon ay sëriñam te lu bari ci ay mbindamit nag da ngay gis ne day jëfandikoo baat bi ci waajuram wii di wane ne mooy waajuram waaye mooy ab sëriñam kon kii wax moom noonu la tudd njëkk naa melal boppam nag ci soxla gim soxla yàlla soxla yàlla la ba boo dee xool mbindeef yëpp moo lay gën a soxla yàlla doo ko wax nag aw turam la muy wax nag mooy xamdan ak cant maa ngi sant ak cant li man ñeel yàlla mi nga xam ne qad man na xéewe na bi tawxiidi ci tawxiid wal fiqhi ak fiq wa tasawufi ak tasawuf al mujiidi mi aj rafetal nee na yàlla mi nga xam ne moo xéewee yii mu wax muy fiq maanaam tawxiid fiq tasawuf moo ko xéewee moo ñu ko jox loolu nag day wane ne kon téere bi ñett yi ci la séddalikoo fii ne bu la jàngalee tawxiid jàngal la fiq jàngal la tasawuf téere bi day jeex ñetti xaaj yooyu rek la xëy na dana am muqaddima bu ko jiitu xëy na nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu jox ñetti yooyu musalliyan mbir mu may aji julli ala allazi ca ka nga xam ne aataana indil nanu al imaana imaan wal islaama ak lislaam wal ixsaan ak ixsaan ba tey dafa baamtu ñett yële imaan islaam ixsaan mooy tawxiid fiq tasawuf ndax imaan mooy tawxiid islaam fiq mooy islaam tasawuf mooy ixsaan kon man nga ne tawxiid mooy imaan fiq mooy islaam tasawuf mooy ixsaan xam-xam bii mooy jàngale lii al imaan xam-xam boobu moo lay jàngal
tawxiid ba nga mën koo am wala nga ne tawxiid moo lay jàngal al iman xam-xamu tawxiid moo lay jàngal iman nga gëm yàlla xam-xamu fiq moo lay jàngal lislaam xam-xamu ihsaan moo lay jàngal tasawuf kon iman moom ci tawxiid rek la mën a wére islaam ci fiq lay wére tasawuf ihsaan ci tasawuf lay wére dan la ko wax ci kanam ginnaaw bu ma jullee ci yonent bi nag nee na maa ngi julli ci ki nga xam ne moo ñu indil loolu moo ñu indil iman ak islaam yàlla moo ñu ko xéewale waaye nag dafa am ku mu ko jox mu indil ñu ko daa sant yàlla mi nga xam ne moo ñu ko xéewale waaye nag julli ci ki nga xam ne moom la ko jox mu indil ñu ko kooku nag la wax ne sayyidina mooy sunu sang muhammadin muhammad wal aali ak i ñooñam ñooñ muhammad waxoon nañ la ni alu muhammad fi maqaami duaa mooy kullu muminin taqi bépp jullit bu ragal yàlla rek bu dee ci ñaan moom alu muhammad ci nga bokk wa sahbihi ak i saxaabaam saxbu waxoon nañ la ne jamu saxaabi la saxaabi nag mooy koo xam ne daje na ak yonent yàlla muhammad fekke woote ba gëm ko faatu ca ngëm kooku mooy saxaabi yi fil xaali ci teew mu fii ci àdduna wal ma aali ak ca delluwaay ba muy alaxira salaatu ak salaamu gim ñaanal yonente bi ñaanal ko ñooñ yonente bi ñaanal ko ay saxaabaam nee nañ nag suñu borom defal fii ak ëllëg haza yëgal ni léegi daañu wax ne haza jàppal lii haza yëgal ni wa atlubu maa ngi sàkku minal mannaani mu bàyyi koo ca yàlla mi nga xam ne mooy xéewalaa kon bi maa ngi sàkku ci moom nazman aw way woo xam ne bii nekk na ca way woowee saadatu shubbaani texeg waxambaane yi yëgal ni maa ngi sàkku ci yàlla way woo xam ne day làmboo texeg waxambaane yi nazman mbir mu muy aw way murattaban wu di wuñ toftale ala abwaabi ci ay bunt salaasatin yu di ñett tufdi yoo xam ne danañu eggale ila sawaabi jëme ca njub ga assawaab bi saat mooy njub nee na way la woo xam ne ñetti bunt lay doon ñetti bunt yooyu nag mën naa eggale nit ci li nga xam ne mooy assawaab mooy ak njub te ñetti bunt yooyu war ngeen a xam mooy yan ban ak ban la waaw ñett yooyu rek la sàmmaytuhu tudde naa ko moom téere bi nag tazawuda shubbaani yóbbalu waxambaane yi ila tibaail maliki jëm ci topp yàlla mi nga xam ne mooy aji moom ji ad dayyaani yàlla mi nga xam ne mooy fayaakoon nee na téere bi maa ngi ko tuddi nii tazawudu shubbaan ila tibaail maliki dayyaan noonu la téere bi tudd kon loolu mooy njaal benn gi nga xam ne wax na la kitaalif nan la tudd wax na la yitte jim am ci digganteem ak boroomam wax na la kan mooy waajuram wax na la it lim bëgg a taalif ci gan fànn la koy taalif muy ñett mbir yooyu mu la tuddal wax la it ni mu ko doxale te mooy def na ko ñetti bunt yoo xam ne lu ci nekk da ko wutal buntu boppam wax la it ni nga xam ne noonu la tuddee téere bi ci boppam su ko defee nag ci leçon yi nga xam ne mi ngi ñëw ci sa kanam mu war laa jàngal mu war laa indi ab muqaddima mu ne muqaddima ba noppi nag doo ko dugga yow ci buntu yooyu